ayca jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Info Ndereb Vision Salia Vision ak li nga xam ne mooy suñu xalaat TV gannaaw ni ma leen nuyoo ni ma koy defee à chaque fois di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo nee naa la yaa ngi am feuse borom fourchette yi ak brèche bi ni leen koy toppatalee ci làmb à chaque fois rek tey moo ñu indiwaat fii ñu toogaat ak beneen champion nee naa la mu jógee ci victoire jël xale bu os nekk école de lutte ba école de lutte Cheikh Mbaba nekk école de lutte Cheikh Mbaba tey ñu war a waxtaanee ak moom ci li nga xamante ne moom la Modou Baye Fall tëgg nee naa leen combat préliminaire yi nga xamante ni moom la Modou Baye Fall tëgg loolu ku ñëwul stade rek lee ump day doy waar ndax combat yu neex ñoo fa nekk ay xale yu ës lañ jël boole leen waaye xale yooyu du ñu gën a ës ba gën a ës nga xamante ni mooy Ramdan numéro 2 ak Lac Rose numéro 2 maa ngi lay nuyu mbër di la ziar. waaw maa ngi lay ziar bu baax di la déggoo bëgg waaw di delloo di bëggee ñëpp nag waaw di ziar ñëpp di ziar sama mafia bi sama 10 bi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waaw sama gars yi waaw mafia bi waaw di bëggee ñëpp di bëggee àdduna nag di bëggee waa Medina waa Dakar Plateau bi yëpp waa Sandaga waaw képp fekk commerçant rek maa lay bëgg bu baax di la nuyu bu baax di nuyu sama dëkk fii seen baara maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu képp kuy naan na fi mais maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw di nuyu sama gars yi ñëpp nag waaw di nuyu sama mafia bi bu baax a baax sama déggoo bi waaw maa leen di nuyu bu baax di leen béggee bu baax a baax waaw ragal yab yàlla la nag amul ragal de bés ba dañ koy yëngal incha allah kooku daa bokk suñu yoon nii rek waaw Lac Rose 2 daa bokk suñu yoon nii rek mais taxu ñoo jóg sax ñun feneen la ñuy tëg suñu bot bi du dul Lac Rose bilaay walaay. balaa ngay ñëw ci Lac Rose damay ñëw ci yow kan mooy Ramdan numéro 2. waaw Ramdan numéro 2 mooy xale boo xam ne dafa juddoo fii seen mbaara yaroo Medina yaa ma gën a xam. waaw gis ay magam di daan bëre waaw làmb neex ko trop waaw mu dugg ci nag incha allah bu ñu ci duggee ba léegi nag ñu ngi sant yàlla bu baax waaw yàlla mu ngi lay defal xéwal bu baax a baax. jaar nga ci Mbapat. waaw jaar nañ ci Mbapat ci lañ nekk ba nii sax Mbapat bàyyiguñ ko sax waaw bàyyiguñ ko de ñu ngi Mbapat. Lac Rose am na problème du rëy waaw mu ngi soog a am combat nag. Lac Rose waaw. yow mi yaay soog a am combat. Lac Rose mu ngi soog a am combat barki alxuraanu karim mu ngi soog a am combat. billaay walaay suur ba gis nga buñ tëjee barrière bi dina xam lépp dëgg la xoolal ratatati ni ay mbele coow la de jour ba lay comprendre billaahi ay ci dañuy nee naa la balaa ngay tudd Lac Rose dafa mel ni fi mu ne daa yóbbu sa fit bi waaye balaa ngay tudd Lac Rose damaa bëgg nga ñëw ci yow nga dem fi nga xamante ne mooy Mbapat est-ce que kër ga ñi fay takk ngeem ba ana lan moo la gën a inspiré à ce que nga ni man dama bëgg a doon roi des arènes ci lamb. waaw ñun moom lépp lu lam laaj ñu ngi ci daal ñu ngi def suñu waar ñu ngi béy suñu waar waaw lépp lu lam di laaj daal ñu ngi si ñu ngi entraîné ñu ngi topp mbapat yi di mbapat macha allah ñu ngi jàng daal incha allah te yaakaar naa ñii lu ñu bëgg si lam lépp lu ñu bëgg ci champion bu ñu bëgg si lam dinaa leen ko indil incha allah. kan mooy sa référence. sama référence Ramdan numéro 2 bu dëkk fii Parcelles waaw yàlla na ko waaw neex ma rek ma gis ko rek mu neex ma xam nga rek mu nekk sama idole waaw. lu muy doon def neex ma kese loolu la kese xam nga nit moom da nga koy gis rek bëgg ko waaw loolu kese la waaw mu nekk sama idole def lu leer gis nga lu mu def moo kalaaf bu mu mujjee bëral nii ñoom daan ay ñoom soq ay ñoom doomi daango ay ñoom kii mobile 2 ñoo ñëpp daan nañ leen ci kalaaf bi te gars yi bu muy dugg ci kalaaf bi kenn joxu ko favori waaw maa ngi ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm na xare ko arjana jégal ko ay bakkaaram. amin mais lan ngay xam ne loo xamante ni soo demee bay bëree soo ko defee sa xel dem ci Ramdan mi nga xam ne moom nga tuddee sa bopp loo xamante ni jël nga ko ci moom te heure booy bëree day ñëw. waaw si lépp kay Ramdan moom si lépp laa jël si moom lépp li ma def ci biir bëri rek sama xel day dem si moom ndax waaw fugg bi ak fitt bi ak jom bi ak ful ak fayda bi waaw ak bëgg li muy def waaw ku am jom la woon ku am fula ku am fayda bëgg li muy def te amul lu mu soxla rek da koy dem jëli. waaw amul lum ci ragal. amul lum ci ragal mais yow nga dugg ci combat daje ki nga xamante ni mooy Lac Rose bu Kër Massar lan moo tax nga def choix combat boobu gisoo ni dafa dis ci yow parce que gan gi dafa am bor boo xam ne daf ko ameel waa Kër Massar yaakaaroo mu fay ko. du ko fayee fii de xanaa feneen la koy fayee waa Kër Massar mais du fii de waaw ñii dañ maa yónni yàkkamte ma
waaw bu bëggee fay boram na dem ci keneen xooli keneen mais du nekk Ramadane mi de man du ma mbër bu ñuy fayee bor de barki alxuraanu karim moom bu bëggee fay ay boram na ko dem na xooli beneen mbër mais du Ramadane mi de. est-ce que xam nga Lac Rose. bu baax kooku moo gën a neex a daan ci mbër yi. Lac Rose. du ma ko laal. kooku moo gën a neex a daan ci mbër yi. lu tax moo gën a neex a daan ci mbër yi. waaw dama ko xam suur ba ngeen di comprendre incha allah. waaw le 28 janvier. ci ngeen di comprendre. waaw. muy waajee lamb. bu ma defee moom une minute rek damay dem yëkkati loxoom. barki alxuraanu ay seconde laa koy daan incha allah. billahi wala ay seconde laa koy daane sama combat yëpp a daan comme sama combat bii mujj nii 40 secondes laa ci bëri bii nii 30 secondes laa koy ci daan. da nga yaakaar ni nga def sa waay noonu nga koy def. lu ko raw sax gars yi xamaguñ li ma mën ak li ma mënul ne bés bu ñu ma joxee mbëri ci la ñu xam sama mën a bëri barki alxuraan bés bu ñu ma joxee mbëri laa la wax de ñi ci kaw laa la wax ci la ñu xam ne Ramadane mi mën na bëri wala mënut bëri. fi mu nekk nii daal kon ñoom ku ci taxaw sa yoon am nga problème. ñii ay fooyukaay laa leen def nii rek. mu ne. ay fooyukaay nii rek jàpp leen yaa ma gën a xam fel leen rek. Ramadane bu ñu fontoo ñu jox la avance jox ko avance nee naa xale bi dafa entraîné ba os. état bi ma gis démb. non man sax damaa. loolu yëpp garaawul ay état yooyu noonu buñ sumee ko jour ba di nga xam ñun ñoo ko gën a liggéey fop waaw. ñaata séance ngay def par jour 3 séances laay def par jour. moom nga ko bëgg a yem. waaw man bu ma amul combat sax loolu lay liggéey. ana lan lañ mën a xaar ci Ramadane le 28 loo xamante ni da ngay bëri si wala da ngay xeex si wala loolu ñuy indi. waaw lépp laay indi bëri ak xeex lépp laay indi nañ xaar Ramadane bëri ak xeex ak ambiance waaw neexal stade bi duy ko bu mu fees ma jàpp gan gi jàpp ko daan ko yëkkati bi ci kaw dóor ci suuf waaw yëkkati bi ci kaw teg ci bopp bi dóor ci suuf. yow gis nga ni mu toll. waaw na toll ni Bombardier garaawul na toll ni Bombardier balaa may gën a chargé moom mu entraîné ba os toll ni ko neex indi ay mbokam ma jàpp ko daan ko war na do yow doo dara. mais moom dañ ko jëli mu ne yow moom moo fi am bëre moo fa am fecc moo fa am duy stade yow ñëw daanu moo la fa war. loolu waxu mbor la rek loolu mu wax noonu waxu mbor la rek waxu boppam la waaw loolu pour boppam la waaw xoolal lu mu wax noonu sama yëf la fecc bëre daan loolu sama yëf la waaw. maa ko fa am maa ko fa moom waaw. luñ fa amul rek duñ ko jël. billaay walaay suur ba dina xam lépp dëgg la dina xam ne Ramadane la dajal amul wax sax amul ragal de. nu mu ko tuddee woon. xalaat ñàkk la de ragal yàlla nuñ ko tuddee woon démb moom nee na Ramadane la tudd. waaw. ñu ne ñoom Ramadane xaw ma. Ramadane waay ci weeru Ramadane bi lañ jëm. waaw ci lañ jëm. raam jàpp ko daan ko. dem ñibbi. incha allah. loolu yomb ni ma koy waxee nii laa koy defee incha allah. waaw. loolu dañuy xaar côté mobilisation. côté mobilisation waaye incha allah dañuy teel a duy balaa keeseer ñu duy stade bi mu fees incha allah ñu jàpp gan gi defaral ko bagage loolu moom buñ ci xalaat dara incha allah waaw. ñun pare nañ fépp. parce que li ma ne sànq ay xale yu ës noonu la nekkee ay xale yoo xam ne dañoo am mbooloo Modou Baye Fall am si yéen yaakaar tëgg seen làmb donc am na lu muy xaar. waaw am na lu ñu xaar si ñun loolu du ko rëccu incha allah Modou Baye Fall nañu xaar rek ñu ñëw feesalal ko stade bi waaw mu ngi soog a tëgg ay mbër nag. waaw bu mu duggee si Ramadane. waaw mu ngi soog a am ay mbër mu ngi doog a daj dëb bi yaa ma gën a xam. Ramadane yow yaay kan Ramadane mi nee na Lac Rose mi ngi soog a daj dëb. xanaa doo dégg ñun Lac Rose taxu ñoo jóg ñun Ramadane moo ñu tax a jóg te duñu raam di daanu mu si àdduna chambre 10 bi Wembale 6 gang bi ku ko xamul déggu nga ko xam nga luy chambre 10 est-ce que yow moo gën a metti si jeel bi chambre 10 si jeel bi foofoo gën a tar te ñun dañ koy dund si town bi muy gën a tar ñu koy gën a dund ragaluñu fu ñu jëm kon bokk nan la tudd nga ne Lac Rose dinañu may xorom bu dul jeex nag ci àdduna ñun loolu lañ soxla si moom xorom soosu noonu ñun soxla nee naa la kuy raam du daanu xam nga kuy raam du daanu te weeru Ramadane lañ jëm weeru yàlla ya weeru kawe ya bu ñu joxee cër ñu jox ko cër bu mu dul mës a gis bu ñu jaayee bande ñu tegal ko waga bu mu dul mës a xam si àdduna barki alxuraan amul. mais combat bi da ngeen ko bëgg a def combat mi la parce que man xale yi nee nañ liñ ma wax démb man ragal naa leen ko wax. xanaa doo dégg ñun lu ñu ragal a def rek daa fekk yàllaa si àndul kon boobu wóor na alxuraanul karim banlieue amul bandi ay bandi salta la ñoom ñoo la ko gën a xam fii town la. bandi yaa ngi town wala banlieue.
non bandi yi ñuy fii lépp fii la sosoo lépp si temps bi la sosoo billaahi. mais Lac Rose dama ñëw mafia bi ne ma ñoom ñoo fa am bëre ñoo fa am daan ñoo fa am ambiance ñoo fa am ay supporters yéen amoo leen fa dara. non instant nii gars yi xam nga ñëpp dañoo dajaloowul rek mais si jour combat bi lay comprendre dañ ko indi lu leer nañ waaw dina gis lu metti billaahi wallaahi wa taala pare fépp Samb 10 Wembale 6 gang temps bi ñooy borom ñoo ko gérer waaw sans ñun temps bi du neex waaw dof yi mag yi nag waaw Samb 10 Wembale 6 gang day daw rek. ay jë chambre di wëngale 6 game. Wembale 6 game. yéen a ko fa am kay acca mbër gis nga li gars yi wax. nee naa leen côté mobilisation bi moo ñu gën a intéressé léegi lan nga may waxal gi nga xam ne mooy Lac Rose mi ngi lay suivre en direct. waaw Lac Rose day xaar incha allah non day xaar Lac Rose day xaar dalu ci de. déedéet. doo koy pare. moom dalu si. après lay xaar après lay comprendre. waaw dañoo bokk ay yoon nii rek sama yoon la bokk nii rek dama koy fël jàll. waaw yaa ma gën a xam fi ñu jëm lañ bokkut mais ñoo bokk yoon mais fi ñu jëm lañ bokkut incha allah. waaw day xaar après dina xam ne Ramadan la dajal de mu ngi soog a am mbër kaamir billaay wallaay mu ngi soog a am mbër kaamir mbër mboor da ngay xaar de barki alxuraanu karim man taxoo maa jóg sax da ngaa bokk ci sama yoon nii rek billaay wallaay xoolal ci jëmukaay yi nga jëm xoolal ci poubelle mbalit bi laa lay def incha allah amul ragal bu xaay rek ñor na billaay wallaay mais moom man li ma si jaaxal kan moo nekk si yoonu moroomam parce que moom nee na si yoonam nga nekk yow nga ni ci yoonam la nekk donc kan moo nekk si yoonu moroomam bu le 28 incha allah dinañ ko xam ay ca hôtel. waaw maa ngi woo ñëpp nag di woo sama mafia bi baax a baax waaw sama deux Wembale 6 maa ngi ñëpp waaw ñëpp maa ngi waaw gars yi teewuñu sax bilaahi gars yi xam nga rek yaa ma gën a xam. waaw maa ngi woo ñëpp nag di woo Medina Dakar Plateau bi yëpp di woo waa Dakar yëpp taawoon bi yëpp maa ngi leen di woo si combat bi incha allah waaw di woo waa Sandaga bu baax a baax di woo sama mbokk yi sama mbokki séeréer yi maa ngi woo ñëpp waaw di woo ñëpp bàyyi ma kenn di woo ku ci mel ni Bas Bay maa ngi koy woo si combat bu baax mu ci jàpp Ablaye Bamba maa ngi koy woo si bu baax a baax di ci woo Makan maa ngi lay woo si combat bi borom yéer yi waaw comme solalul baaxut maa ngi koy woo di woo ñaa maa ngi lay woo si combat bu baax a baax waaw di woo ñëpp gaay yi sama gars yi maa leen di woo bu ma lemee damay juum du ma motal daal bu ma lemee du ma juum mais du ma motal maa ngi woo sama gars yi yëpp di woo mafia bi ñëpp waaw bañu ma kenn waaw di woo sama grand Cheikh sama kut Cheikh maa ngi koy sant bu baax a baax kooku moom dafa sonn si man trop waaw di sant sama kut su bada sung maa ngi koy sant bu baax di ko woo si comment bi mu gën si jàpp bu baax a baax waaw di woo sama grand Ilimane maa ngi koy woo bu baax a baax waaw di woo ku ci mel ni kii Ablaye Diouf maa ngi koy woo di ci woo Mbay Tëngéej maa ngi lay woo si combat bi di ci woo sama grand Bara Diop maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si baax a baax mu gën ciy jàpp bu baax di woo sama grand Mbay waaw Mbay bu nekk kii États-Unis sama copain boobu maa ngi koy woo bu baax a baax mu gën si jàpp bu baax di woo sama gars yi ñëpp ñu jàpp ci combat bi jënd billet jox gars yi ñu dem stade teel koo feesal incha allah waaw amul ragal xoolal gan gi ma jàpp ko defaral ko baga incha allah waaw ma jàpp la defaral la baga taxoo maa jóg dama lay dóor nga këpp. waaw ñun daal ñu ngi sant suñu Serigne Saliou Mbacké fi mu nekk yàlla na ko loolu sax jarul ñaan ndax ku tedd ki moo ko fi yónni te moo ñu ko may ci yàlla ci noonu la fa demee ñu ngi ñaan sëñ Abdou Karim Mbacké tamit waaw mu taxaw suñuy loxo te yàlla tax ñaanal ñu ndam li féetewoo suñu ginnaaw ndax ñun du Lac Rose moo ñuy téye quoi mën nañ bokk sëriñ de mais billaahi ñaan yi mën nañ bañ a bokk te ñun ñu ngi ñaan sëriñ Abdou Karim Mbacké ci xol bu sedd guy li mu bëgg yàlla nañu ko yàlla defaral ñun mu defaral ñu lu gën si ñun quoi waaw suñu mbër rek la ñuy topp nag Ramadan Junior wër na alxuraan. ayca loolu laa leen indiloon fi nga xamante ni mooy Dakar xale yi nee nañ bandi dëkkul banlieue bandi Dakar la dëkk tontu ñun tey ñun ñëpp ay bandi lañ mais foofu laay jaaree gërëm ki nga xamante ni mooy sëñ Mame Cheikh Mbaye baayu Serigne Saliou sama xarit bi ndeysaan tata mi ngi lay nuyu bu baax di la ziar kooku mooy borom le 6
fële ca Mboro maa ngi kontaane ñëpp mais sama yaay Jeewo Sow yàlla na jàmmam yàgg ba maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la ndokkeel di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci assistante bi ba pare di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci technique bi borom ñeenti doomu Penda Naar yi. direct ok Codou Diop de la part de Salia nee na mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire mais ci lañ lay waxeel dundal yàggal yokkal say 100 ans na commencé par tey yàlla na sa jàmm yàgg mais Nabi Diaspora sama waa ji aussi Nabi Diaspora borom Malika borom TFM Nabi Diaspora maa ngi koy nuyu di ko ziar mais di ko wax happy birthday to you ci turu ñeenti doomu Penda Naar yi dundal yàlla na sa jàmm yàgg c'est un frère tu es bien tu es cool macha allah ay